bu dee ñu am jaaxle loolu moo di ñooñu Lat Diop yi nekk ci Touba ñoom jàpp nañu ni kat ki fi nekkoon directeur général bu LONASE nekkoon fi également ministre des sports bëgg nañu ñu leeral leen la mu def moo di lan ndax ñoom ba léegi comprendre ñu. tey nag lu ñu fi tax a toog dañoo am tiitaange ak njaqare ci régime bii fi nekk nga xam ne mu ngi bëgg a dem ay weer ñu jël Lat Diop dugal ko ci kaso bi ñuy wër boobu ba léegi mënuñoo wax sénégalais yi ne lii la Lat Diop def ñun loolu rek la ñu soxla nañ wax sénégalais yi ne lii la Lat Diop détourné ñu xam ne kon Lat Diop moo détourné alalu Sénégal. Cheikh Pouy mooy coordonnateur des partisans de Lat Diop ci Touba ne nag borom loxo yu set la te bëgg réewam gestion bi firnde na ko. Nous demandons sa libération sans délai. Un homme qui a multiplié par 3 les chiffres. li nu bëgg mooy ñu bàyyi ko ci li mu gën a gaaw ndaxte Lat Diop liggéeykat la xoolal fi mu jëlee chiffre d'affaires bu LONASE benn la ko fekk yóbbu ko ñett 100 milliards ba 300 milliards boole ko redevance bu woon XBET jëlee ko ci 20 millions par mois yóbbu ko ci 2 milliards. à 2 milliards par mois. Khadim Fall di kenn ci ñooñu Lat Diop bi nekkat yooyee performance day firndeel lii seen leader bii de kenn gën a ko jub. foofu la jubal ak jubanti mën a nekk mën a yem ba mu fay jógee bàyyi na fa plus de 150 ay places yoo xam ne mënoon na ko jël tey mënoon na ko def mënoon na nekk tey mu nekk poste politique mu jël ay nitam te dugal fa te defu ko mu jóge fa ñëw ministère des sports ba mu ñëwee ministère des sports kenn ku nekk gis liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko fa kon kooku gàcc ngaalaama lañ ko war a wax. ñoom ñooñu Lat Diop bi jàpp nañu ni kat Mohamed Dieng mi mu amal jafe-jafe yi te sax ñu làq ko bàyyi ko mu génn réew mi dañ ko ngemb ba mën a jàpp Lat Diop ni ràpp ci kaso bi Fallou Diamo yëkkati kàddu yu ni mel. kon defe naa bu jamono di dox ba Mohamed Dieng moom mu ñëwaat tey porter plainte Lat Diop ñu jël ko yóbbu ko kaso mu am problème dañ ne yoon dane un corrupteur ak un corrompu ñoom ñaar ñoo bokk àtte nga bàyyi corrupteur bi mu dem nga jël corrompu bi nga ne da nga koo tëj kaso. waa kër Lat Diop yi ci Touba jàpp nañu ni xiili xaalawuñu ni kat lii dal seen kaw leader complot la te jàpp nañu ni revanche bi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci njiitu Pastef Ousmane Sonko ndax nag da ko diggoon tëj seeni kàddu. te en 2022 Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci élection locale yi dafa ñëw Géejawaay jàmmaarloog ñoom ne leen Lat Diop de boo leen ko falee maire doo leen am maire ndaxte 2024 su ma faloo dama koy tëj kon am na loo xam ne tey moom la ko jàppaloon am na loo xam ne man xawma am na loo xam ne tamit xam naa yàgg na ko jàppal moo taxit bi ñu nekkee tey accéder au pouvoir li mu njëkk a def mooy jël Lat Diop tëj ci kaso bi. tey bu fekkente ne mi ngi ci ay xat-xat yoo xam ne ñun ci li ñu jàpp du ñu dugg ci dossier bi bu baax a baax mais li ñu jàpp mooy dañ ko singali dafa mel ni nguur gu bees gi bi ñu ñëwee Lat Diop képp lañ soxla woon te loolu li ko yóbbee ñu xam ko mooy défendre ak taxaw ci Sénégal ba kenn du ko yàq. seeni ñooñu ñi ñëwoon doon leen jàppale ci jotaay bi Moussa Mbaye yëkkati kàddu. singali gi mu singali njabootuk Serigne Saliou daal lu ma jaaxal la man ndax ku xam Lat Diop xam ne Serigne Seexum Serigne Saliou la yaakaar àdduna ak alaaxira ku xam président Samuel Sarr sëñ Seexum sëñ Saliou la yaakaar àdduna ak alaaxira ku xam diggante Ousmane Sonko ak sëñ Seex ni mu demee xam ne diggante bu jaxasoo la kon bu luy amee mu singali njabootuk sëñ Saliou singali taalibe sëñ Seexum sëñ Saliou yi di leen jàpp di leen tëj ci injustice boo xam ne teguwut fenn kon damay wax ne Ousmane Sonko tegut fenn sëñ Seexum sëñ Saliou. ba tey ci jàppale yooyu di seen ñooñ yi ni bokkal coalition Jàmm ak Njariñ Assou Gawane Gueye di tàllal loxo njiitu réew mi mu def clémence ci Lat Diop mi mu jàpp ni kat deful dara te sax moom njiitu réew mi moo woote woon dal ak ñëpp bennoo. kon nag dañuy ñaan ki nga xamante ni mooy président de la république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy président tous les Sénégalais moom moo woote unité moo ne nañ nekk benn ngir ñi mën a liggéey réew mi. dañ ne nag fu dëgg amul jàmm du fa am nañ libéré président Lat Diop te bàyyi seen règlement compte yi nga xamante ni moom lañ nekkee. Lat Diop Lat Diop. Nous demandons
purement et simplement sa libération sans délai. ñun li ñu bëgg mooy ñu bàyyi Lat Diop mu dem këram ñoo ngi nag tàllal loxo Nations Unies mbootaayu xeet yi nekk si biir àdduna bi wërngal këpp société civile Amnesty International département américain CEDEAO ba si sunu yoonu réew nañu xam ni kat loolee mooy dëgg. Enfin la justice sénégalaise à qui nous avons confiance.